jërëjëf mbokki réew mi mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi mbokk yi góor gi 10 xalima lay bindee maanaam fukki xalima lay bindee ay gàllaajam muy góor gi Serigne Sidi Mokhtar Mbaye yàgg ngeen ko dégg yàgg ngeen a dégg ñuy tudd naan góor gi ci Saalum di bindee fukki xalima yi tey dañoo war a séq ak moom waxtaanu yaatu dañu waxtaanee li xew ci dëkk bi ndekete am na ñuy dund te ba ñu faatoo yàgg na ndekete am na ñuy coow ci dëkk bi te seen ruu tàggoo na bu yàgg li ko waral danañ ci dugg andi ci ay leeral tey danañ waxtaanee xam-xam mbokk yi daa ngeen dégg ñu naan téeñ boo xamante ni téeñu perkaal lay doon waaye njariñal tobb bu ñu nee tobb mooy garab yi sax ci kaw garab danañ ko waxtaanee tey laata loolu dañuy bàyyi góor gi Serigne Cheikh Sidi Mokhtar Mbaye mu nuyoog askan wi ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi góor gi dama lay bàyyi nga nuyoo ñu soog a xuus waxtaanee li ma la fekk nga koy bind nii. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. dégg ñu ngi leen di nuyu képp ku ñuy teewlu rek. ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. alhamdulilah ñu ngi sant yàlla di wax ne yoon bu jeexut waaxusul du jeex. dégg dafa am fu ñu feree ne woon keroog. ñu taxawoon fa. tey ñu ñëw di nuyu peuple Sénégal tout di nuyu waa bitim réew. di nuyu waa France waa Italie waa Australie waa Amérique waa Mali Côte d'Ivoire Guinée Namibie Togo Qatar di nuyu tous les pays fu ne rek doomu aadama wooyee nañu fa ñuy nuyu wante di leen tatagal di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di nuyu waa Nigeria di nuyu waa Ilori deuxième capitale Nigeria dégg man damaa xam Nigeria bu baax xam tous les pays Afrique xam tous les pays européens. min nga kanu. mun naa kanu bu baax a baax Lagos ndax dafa am ñoo xam ne maag ñoom ñoo bokkoon daara doon jàng alxuraan ñii di Yoruba ñii di Awsa. waaw Awsa ak Yoruba. waaw loolu moom miin nañ ko bu baax a baax a baax. xeet yu danger la xeet yoo xam du ñu laalante. foofu tamit danañ fa dugg. incha allah daañu si dugg ñu waxtaan. mais gis nañ ne tey bokk nga ci sëriñ si nga xamante ni macha allah ñu wóolu seenu mbind lañ te seenu mbind dafa am ijaaba fukki xalima ngay takk di ko bindee. waaw dégg képp koo gis mu ne muy jël fii mbind la mbindi ñaata. jëmm ji koy jox mbind. na ko laaj Seydi Mokhtar Mbaye borom salaam salaam. xale boo gis mu téye bind na damay joxe mbind rek xam na Seydi Mokhtar Mbaye salaam salaam ndax moo leen dalal baax. kooku jëmu jooju moom ngay waxtaanat di nuyuwante ak moom. mbind li ñuy bind muy basmala. basmala 12312. 12312. mooy secret bu wér bi. képp koo xamul 12312 muy bay sa baya. koo ko xamul mënoo liggéey dara si basmala. gars yi 12000 rek la ñuy wax. déedéet 12312 la. ok xam nag la muy àndal nag parce que lu bëree bëri dañ koy côté. du léppay leer. voilà. voilà foofu faaw mu xam luñ ci dëxëñ denc ko baatab dëxëñ boobu dafay ñëw si 12312 bi si basmala. dégg ñun mbiram ñaan dañ koo jàng. man ko xam ko. alhamdulilah. xamantuwuñ ko. si wàllu sunguf la ñuy dëkk dégg. muy sungufu kaaraange ak sungufu bayre ak sungufu xabul. xabul dafa am. nit soo amee bayre te amul xabul du baax. yaa ngi teeñ bi de. waaw maa ngi si teeñ bi danaa teeñ ndaxte mag ñi bu ñu lay defal ñaan njaq yi dañ koy téeñal. waaw xam na njaq yoo xam ne kenn du ko hub. boo ko hubee rek mu yàqu. doo ko hub te fi nga koy teg. dégg da nga koy téeñ. waaw si sunguf. waaw dafa am sunguf yoo xam ne dañ koy téeñal parce que boo ko téeñut doo gis ma njëriñ la du ñëw mukk. kon garab li ko yàq yomb na. garab li koy yàq loo gis nag dafa am secret bi. mën ngaa def bay sonn mais doo gis mais boo tiiñee jël leket bi teg yaa ngi gis. dégg sottil ma ndox mi. sottil ndox mi téye micro bi. waaw bisimilah ma téyel la micro bi. waaw bisimilah téyel na. waaw sottil defal doucement rek defal ndànk rek. waaw xelil mu gaaw tax na rapide tuuti waaw. xelil baax na dégg baax na doy na. ñu wan la lu yéeme fii si. moom diile la rek xanaa. dafa mel ni da ngaa añagul rek. bisimilah. lii mooy sunguf dégg ñu di ko tiim nag di ko jat. sunguf waaw sunguf su weex tàll mooy ubbi. sunguf bu xonq bi mu ngi nii mooy aar. sunguf bi mooy xabul bayre
dafa am sunguf yoo xam ne dañ ko màcc ñin ñi xam ko sax awalam yëre wi ilaa tey tobb dana ñëw dégg sunguf lii ñu lay defal daf sunguf garab la yoo xam ne dafa am tobb tobb ak Dakar dafa jafe tobb ak neew jafe tobb wusu sóor moo gën a jafeeti ñu wut nag garab si Dakar garab gi xam tobb boobu lañ teewal fii si sunguf bi nga xam ne moom boo ko sangoo rek sa barke dafay jóg da ngay hubbeeku waaw jarul sax ngay sonn moom boo yëngatoo xam boo yëngatuwul da ngay am muy tobb ak Dakar ak tobb ak neew waaw ak tobb ak sump su garab yooyu la ñuy jël nga xam ne dafa neex gis nga sunguf si xam nga gis nga ni muy fuuree dégg man sama sunguf yombut waaye dégg tooga rek yow dégloo man sama sunguf du lu ñuy xiilee ak xaala da ngay ñaari yoon ñetti yoon rek nga gis li nga yëngal mi ngi far ma ne la leget bi mun na fees léegi gis nga ko sunguf si képp ku bëgg a yëkkateku da nga koy sangoo ni muy yëkkatekoo ni furit mi di jógee noonu la sa wërsëg di yëkkatekoo waaw loolu bu dee dërëm la boo yeewoo dërëm suba 2 junne nga yeewoo gannaaw suba 10 junne day màgg de ni ndox mi di jógee nii gis nga ni muy fuuree voilà nii la sunguf nag di mel gis nga fi mu toll sunguf saa ngi nii gis nga ni muy am voilà ni muy jógee nii noonu la sa mbir di jógee tobb lañ ciy def tobb ak neew tobb ak Dakar togg ba wusu sóor nga xam ne dafa jege si timiñ bi am tontur moo si am solo tonturam wusu sóor tonturam timiñ moo am solo garab buñ koy wut na xam tontóor waaw jamono bi muy xam doom di xam tontóor jamono boobu la garab di neex waaye soo demee fekk garab gi xamagu tontóor nga jël ko li nga bëgg mën naa yéex daal waaw kon garab dëgg garab gu tooy garab na tooy xepp dégg ba pare na tontóor waaw tontóor dafa baax si garab bu dee wàllu timiñ laa yooyu na xam tontóor yii ñu di ko xas yii ñu di ko wut moo xam tobb gi da nga koy xool di nga wësu sóor boo gisee tobb gi boo gestoo doo ko gisaat kuñ ko wan rek mbir la karaama la mën ngaa dund téeméeri at doo mës a teg ba tobb ak wësu sóor tobb ak wësu sóor nag li ñuy wax wësu sóor moom lañ def fii nii ak timiñ ak wësu sóor ak Dakar tobb ak Dakar ak tobb bi new garab yi tobb yi rek la ñuy jël tobb fii daal garab gu xamul tobb doo fi dugg ci ñi xamul tobb mën nga ñoo fàttali lan mooy tobb boo demee si garab gi da ngay fekk mu def benn dànk boo xam ne du jëmm ji ni niroo garab gi mooy tobb mag ñi xam nañ tobb garab gu ko xam nag mbir la garab yëpp baax nañ mais tobb gaa gën waaw ñu néew nag ñoo xam tobb ku xamul tobb nag mën nañoo wax ne mënoo def dara si garab waaw garab tobb leer na ay ca mbokk yi dégg ngeen Cheikh Sidi Mokhtar Mbaye li mu waxtaan muy garab tobb sëñ bi dañuy faral di dégg mag ña daan wax naan wokkuk lam nag du ñu dégg xale yi di ko waxtaan wokkuk lam bu ñu la ko waxee mooy gis nga alxuraan ji ngay gis lii alif lam mim saalikal kitaab ba si laa rayba fiihi hudan lil muttaqiina gi boo dalee Fatiha ba'da kullu aaya da ngay bind Fatiha nga am loo dugal nga bind mujjantelu Fatiha nga di alif lam mim saalika am loo dugal dem si alaa qawmil kaafiriina noonu nga koy toppante ba minal jinnati wan naasi ba'da kullu sóora rek dafa am looy dugal si diggante sóora bi am moo jëli aaya bu njëkk ba ak aaya bu mujj ba loolu mooy okkab lam ñu ne la okkab lam kaaraange la képp ku ko takk bu asamaan ak suuf doon tàncaloo yow da ngay mucc waaw wala nga sangoo ko waaye nag boo diggante ay saar yi comme boo ne alif lam mim saalikal kitaab diggante bi dafa am loo fay dugal waaw foofu la code bi nekk code la du ne da ngay jël rek di bind gis naa ñu koy bind sax waaye xam naa ne xam nañ wuute xam nañ ixtilaaf si bindin bi parce que ñàkk ko xam la voilà tey am na loo xamante ni tamit ba tey ci gàllaaju mag ñi la bokk muy xam suna xaaf dañ koy liggéey dégg am na boo xam ne dafa am xaatim am na boo xam ne xamul xaatim xam suna xaaf boobu suñ ko bindee mooy juróomi xibla lay wan ñeenti xibla yi lay wane ak xasamaan moo tiim muy àddina buñ dajale xam nga ñeenti xibla yi boo ko dajalee da ngay indi beneen da ngay indi asamaan dëpp si bu ko defee xam suna xaaf sotti na loolu moom la ñuy sangat mu nekk koo xam ne koo ko sangoo si wàllu hubbeef la nag képp ku ko sangoo da nga xam ba ñëpp di la ñëpp ba doomu aadama yëpp yéem sa am waaw ni ngay amee daal dafay yéem nit ñi trop waaw kon lu am solo la. ayca numéro téléphone góor gi Cheikh Sidi Mokhtar Mbaye mi ngi noonu affiché képp ku ko woo rek mën nga koo jot mbokk yi kon salaam yëfam la moom mooy borom salaam sëñ bi tënsu na
dañu faral dégg ñu naan tënsu na. tësun xakkamun xale na sun xaaru. tësun xakkamun xale na sun xaaru dañ siy def dégg lu xéeme ñu di ko boole ak boppab lion. bopp gaynde moom lañ koy boole defar ko bindi si xadat bi ñu soxla. ñu boole ko bopp gaynde loolu na si wàllu palte la. ak falu ku bëgg a falu. moo xam député nga bëgg a doon moo xam ministre. moo xam président. moo xam loo bëgg a doon si ak milieu boo mën di liggéey rek nga bëgg a féetee kaw ñi nga nekkat tësun boobu si lañ lay ajee ñu di ko boole tësun xëkk mun xale yi na suñ xaaru ñu di ko boole boppam gaynde waaw si lañ koy liggéeyee. ci ak fal rek lay dox. ci ak fal rek lay dox bu béef rek fal rek. mooy lu mel ne xeeti Ousmane Sonko yeeg ay Macky Sall. mel ni Sonko Macky Sall ak Barthélemy Dias consort la ñi yëngatu si mbiru falu rek. ñooñu moom ku ñëw ak même société nga siy liggéey bëgg a féetee kaw ñu nga nekkal rek. waaw moom tësun xëkk mun naa leen ne suñ xaaru la. ñu ko dugg boole boppam lion. waaw boobu moom falu rek. incha allah rabbi sa kaw rek. doo mës a wàcc. waaw. sëñ bi fa kay fa jamakun. kay fa sa jamakun. mu ànd ak kaslon yaxalu sun jamo makaalu na kalaw ba sa kalaw ba rek. muy juróom-ñaari muy asmaawul baxtati. muy juróom-ñaari doom yi. loolu dégg dañ ciy def lu yéeme moom si wàllu kaaraange lay dox. képp koo xam ne jinne daf la téye. moo xam rab la moo xam lu mu mën a doon. toujours doo nekk en normal wala léeg-léeg muy daanu di yuuxu di fàtti. ñëw fi boo fi ñëwee ñu defal la si. kay fàtti nga xool fàtti. dafa xew léegi yëg nga loolu. waaw dafa xew dox ba sa kanam rek nga ne tab daanu di caddi nit ñi naan qu'est-ce qu'il y a lan la ngay topp di yuuxu. kon fàttal ko foofu. waaw foofu nag la ñuy defaree kay fa sa jëmakun bi foofu lañ koy dugal. buñ ko fa dugalee ba dóoral la ko. incha allah rabbi da nga dund téeméeri at 100 ans di nga ko dund doo mës a am problème boobu dégg. waaw miram rab moom da nga siy mucc miram jinne da nga siy mucc mu la xan dootoo mës a daanu rab. ba ilaa yoomi diini muy kay fa sa jëmakun di asmaawul baxtat yi lii dégg mu ngi nekk saafara bo secret boo xam ne la mu ngi nii mën na ko gis nga ko secret bi gis nga samay saafara moom man dañ xam nag guru yi ñu ci def guru xam nga guru waaw xam nga guru dafa am bayre lii fatu la fatu akbar la fatu guru déggu la li ma la wax de guru dafa barke sa mag ñi ba léegi lépp lu ñuy def dañuy xar guru duñ ko fàtte lu mu dugg mu barke saafara bi da nga siy def guru nga di ko sangoo insha allahu rabbi di nga am da ngay am ba doomu aadama yëpp yéem sa am muy wàllu fatu moo nekk nii muy saafara bii dégg benn bidon lu mu ndaw rek am ko si nga sangu moo xam commerçant nga moo xam looy mën di yëngatu rek nga bëgg mu yëkkate ko rek nga am si dara rek bismillah mosal saafara bi waaw lii nag dégg du kaaraange boo ne fatu moo nekk nii kaaraange moo nekk nii bii mooy ubbeef waaw ubbeeku moo nekk nii gis nga ko bii képp ku si sangoo bii mooy fatu bii mooy ubbeef bii moo nekk kaaraange bii képp ku si sangu lu la doomu aadama mën a def si kaw suuf moo xam liggéey la moo xam làmmiñ wu aay moo xam bët bu aay xam nga dañ ne wa in yaakaadu lazina kafaru la yasliquunaka bi absaarihim lama sami'u sikra wa yaquluuna innahu la majnunun wa ma huwa illa sikrun lil alamina loolu moom la ñuy wax ne mooy làmmiñ wu aay ak bët bu aay nag moo am munuñ koo dàq nag dafee sax ba ilaa yawmi diini bëri na ku lay xool dégg nga am oto mu xool la nga jëm kaw la doo egg wala mu wax rek ne diw sàngam oto bi dafa rafet doo hegg waaye laala saafara bii kii dafa am ay yaakaar xanaa yëpp a ngi si yaakaar waaye in yaakaar du la si na kafaroo wala moom laa la wax la yasliquunaka bi absaarihim lama sami'u sikra wa yaquluuna innahu la majnunun wa ma huwa illa sikrun lil alamina ñu di ko boole fatiha ba kullu aaya wa in yaakaadu waaye dafa xam lim buñ ci bind ak yeneen yuñ ci boole mu nekk wàllu kaaraange bii aaya yi xam fatu si alquran tout lépp luy ubbeekaay yëpp aaya yi xam fatu bépp aaya bu nekk foofa la ko dalee si rabbana iftah baynana wa bayna qawmina bil haqqi wa anta xayru fatihina ba isaa jaa nasrullahi wal fatu isaa waqaati lépp ngi si isaa waqaati waqia laysa li waqiatiha mu ngi fii alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wisraka mu ngi fii waaw lépp luy fatu rek mu ngi fii si biir siwo bii moo tax benn boo bëggee ubbeef da ngay jaay mu dëgër utal benn bidon rek dégg nga mos ko insha allahu rabbi di nga jaay ba jaay fu dara nekkut waaw
ay coow waxtaan wi am na solo te waxtaan wi neex na mais sëñ bi tul est-ce que tul mi nga am ba léegi tul. tul mu ngi am ba léegi dégg tul moom mu ngi am bu baax a baax man sama tul sax dama koy essayer dégg ana paaga bi waaw tul moom xaaliban ñin suñ la koy jox ñin ñi la koy jox mun nañ ko essayer ah bii dafa ndaw voilà tul mu ngi nii dégg tul mu ngi nii moo nekk ndomb bii ma lay wax téye ko rek téye nii rek dégg yaa ngi gis gis nga fii ba suba deret du génn bu dagg kii dégg du ma doon taw fii ba suba day tërgal du dagg comme téye naa ndomb gi su ma ko takkee yow nga téye ma kële téye ma ba muy juróom-ñaari nit kenn du dagg te ndomb gi 5 7 juróom-ñaari personne mën nga leen protester si sa gannaaw si ndomb gi dégg man dinaa ñëw foo xam ne sax mosuma fa ñëw bëgguma wax dégg man damaa jàng karaté damaa jàng taekwondo damaa jàng sido damaa jàng bépp armation bu doomu aadama def jégg boo tegoon fii mété dama koy dóor baru karabine dama koo xamee balu 9 grain balu mété boo tegoon ba sokaa boo ko tegoon ma tasal la ko bépp arme bu ñu teg dama koy tas nettoyé ko monté waat ko goona si gën a tuuti dégg man su may tiir tet laa soxla wala mën na la bët laa soxla wala mën na la bakkan laa soxla man damay dàkk tiir dégg bu ma gëmee sax jam kon rëbb picc ay nga ci damaa rey ba suma yaay daf ma interdit na ma yow xanaa doo am doom baxar rey man dégg sama bal du rate dégg karaté doo ma man saal seextaal Kaolack def naa fa 10 years fukki at yoo xam ne damay jàng taekwondo karaté sido yëpp dama tous les armations bu nit di def rek man jaar naa si man dégg dama man guerre boo ma dabee doo ñibbi de bu dee paaka la du laal bu dee jaasi la dama koy nangu càtt la mu ngi nii man du ma dagg ba ma nekkee ndóo bu ndaw laa pare si dagg lii dagg nii xaw ma ko dégg xaw ma ne góob ma ne weñ mën naa dagg nit man mosuma koy duggal sama bopp bi góob ma ne fetal dana dugg doomu aadama moom kenn mënu koo tul yet taasiti li ma la waxoon barki démb boo njaay kay nee naa la lappataake su ma riijee sama ndomb gi kay yow doo boo xàccee ñu yëkkati la mooy ngay wax dégg danaa la foon loo sa nangam loolu la boo ni nii rek da nga naan fàtt si suuf mooy lappataake moom la ñuy tulee xet di waaw luñ dutul xamul suñ la ko defaree dégg da ngay riij ndomb gi nga dem seeti ganaaru jaboot xam nga ganaar dafa garaaw ganaaru jaboot gaynde sax bu jëloon cuuj ba ganaar gi attaqué ko seetlu ko nag da ngay dem na nga jël cuuj bi téye ko da nga gis ganaar gi attaqué si la bu ganaar gi naawee rek danaan fatt si suuf nga xam ne sa lappataake baax na foofu la ñuy essayé lappataake dégg man yoruma yëfi xale man yëfi mag yëfi cosaan laa yor yëfi mag waaw gàllaaju mag mos lu tuuti am lu bëri bu dee kaaraange la gudd fan gis nga garab gii dégg garab gi xam nga xaax coy dañ koy dégg moo nekk nii garab gii fu mu fekk saytaane toxal ko milieu boo dëkk gis nga lii xam nga lii xam nga ko lii de am na lu ma nirool xooxi buy ku am kër ga am ay jinne wala ay rab wala ay nangam ñuy yàq chaque jour xale yi di yuuxu léeg-léeg nga tëdd dégg benn bruit boo xam ne doo xam fan la muy wàllu rab seet si ñu lii la ñuy jël liggéey si liñ siy liggéey nga suul ko si kër gi ba ilaa yoo mi di ni dootoo déggati yëngatu bi bruit rab da lay bàyyi waaw kenn du fa judd kër goo ko def dof du fa yeewoo dëmm du fa jàpp nit seytaane du fa man dara muy kaaraange mu ngi nii si xooxu buy lañ koy defee na dafa am luñ koy doxalee dégg waaw Cheikh Sidi Mokhtar Mbaye waxtaan ni neex na loolu ñu fekk la fii ci sa kër gi fii ci Sicap Mbao ci boori marché bi mu nekkoon waxtaan woo xamante ni tey yaakaar naa ñi ci jariñu bëri na lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV. askan wi may suivre muy comme si li ñu doon wax rek muy wàllu dégg naa coow yi am si dëkk bi muy wàllu politique. politiciens yi sonal nañ ñu dégg qu'est-ce qu'il y a lan lañ def ñun Sénégal lan lañu yàlla natoo rek bët bu set rek ñuy xaala si politique est-ce que yeneen pays yi noonu lañ mel dégg man damaa bëggoon politique bi ñu di ko def saison ti connais saison yi buñ weer bi jotee ñu tëj gi ñëpp politique yi suñ paree ñu ne ko rek tëjaat kenn du waxati si politique man loolu man Seydi Mokhtar Mbaye waaw moom wër di campagne bi mën naa nekk parce que saison bi lañ war a appliquer dañoo war a def application saison ñu ne waaw politique daal bu weer sàngam jotee nañ politique bu weer wi jotee nañ ko tëj ràpp ni saison bi di tijjee saison bi touristes yi di dugg tëj ko saison lañ ko war a utal
parce que du bët bu set rek nit ki war a añ wala reer war a ndékki war a régler yeneen ni soxla chaque jour ñuy commentaire ci politique fan la réew mi di avancé. Sonko nañ ko ba mu doxi soxlaam. nañ ko bàyyi mu doxi soxlaam. waaw di nga dégg. du ma bëree yow ñemewoo ma. déedéet ñemewoo ma boo ma ñemewoon ñu bëree. waaw Balla Gaye du dugg ci géew bi. da ngaa ragal Balla. yow daa ne am na loo gisal boo ñaaree li tax nga wax lii. déggu la li ma la wax de. Balla du dugg ci géew bi. waaw da ngaa ragal Balla boo ragal boo ñemewoon Balla. da nga wax Balla na ñëw waaye doo wax ne boo Balla du dugg ci géew bi. Balla du dugg ci géew bi daal yow am na looy xof ci Balla am na loo gis ci Balla ba ragal ko. waaw politique daal comme réew mi ndey ji seex la njaaxanaa lay tëddee ku ne na dox doxam. kenn bañ a fa kasal sa morom. waaw loolu la mooy pays laïque. mais nekk fii di xuloo di xeexoo di rayante jaru ko. politiciens yi nag dañ ñoo sonal ñun xamuñ penku lañ jëm. ñoom xamuñ xarf bi ñun opposition bi pouvoir bi la ñuy yemale. gisuñ ci kenn koo xam ne ñun xamuñ daal lu ñuy coow lan la. qu'est-ce qu'il y a lu xew ci réew mi réew moo xam ne chaque jour kullu yoomin politique. amul benn bis boo xam ne doo ubbi rajo wala télé ñuy commentaire ci politique est-ce que réew mi mun naa avancer ci politique bi. waaw combat bi sax mun nañ ci maye tuuti dégg xam combat bi ngay ñi coow. dégg xam naa kii daan bu yàgg. wax ko déet dama koy denc. Maralam ñëw na de. déggoo lu ma la wax de bu desee ay fan. del si fi ma wax la ne la diw mooy daan combat mu nga xam Sa Thiès rek ku siy daan. dégg nga Boy Niang Balla maa xam ku si daan. Papa Sow Siteu maa xam ku si daan. ma ne dégg bis bu combat boo jëlee course gi léegi nag ma wax la ne la diw mooy daan waaye nag dama koy denc. bu combat bi gën a jege si. dinaa leen wax verdict bi. kan ak kan mooy daan. waaye li may conseillé. Balla na moytu xaatim yi damm yi dégg. waaw na ko moytu. waaw parce que dafa am loo xam ne papaam moo ko daan dox te tey papaam nekkatu fi. ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana waaye Balla na moytande ko xaatim yi damm yi ne waxoon naa ko suma benn émission dama koy waxaat na moytu xaatim yi damm yi. Balla na moytande ko voyage bi. waaw ñetti problème moo topp Balla. su amee nag sëriñ dëgg dana si génn. waaye su amul sëriñ du si mën a génn. waaw parce que xaatim yi damm daf ko topp benn. ñaareel ba voyage bi mu daan def bitim réew di def entraînement di dem di dikk. loolu jigu ko na ko ba. na ko bàyyi na toog fi mu dëkk. dégg ñu ne li nga jàppoon ba mel nii bu ko bàyyeeti. dégg la na toog si dëkk bi. lamb si réew mi la dëkk. lii di fas dañ ko man ak jat ñun dégg dañ daan danga dëkk kenn da daan dëkk sa morom. nga dem yuuxoo sa lang morom dugg si biir mentang si biir lang yu def say giri génn ku ne jàpp sa morom. ñu xam kan moo man bëri na ñu siy wax mais du qu'importe sëriñ moo mën a def si làmbu. Balla na xàmmee loolu dafa am sëriñ yoo xam ne sëriñi làmbu leen am sëriñ yoo xam ne duñ sëriñi làmbu. bu leen jiitalee si làmbam dégg li ma gis nga sama yar bi fii nu mu tërgalee la gisoo deret ji. ñun mosu ñooy foofu ñun suñu làmb ku faraatu jël dañ lay dóor xet. dañ la naan jël xet wi nga sedd guy parce que doo faraatu di buñ la daanee rek da ngay jaaxaar ne man maa daanu. ki daanu mooy nangu ne man daan nañ ma. ki daan tim yéeg si kawam na ko maa la daan. loolu c'est simple làmb na yëfi góor la ku ragal du dem géew. yëfu góor la ne ñëpp ñemee ñu nangoo bëree mais moom si boppam li ma koy conseillé. na ut ñaan. waaw parce que lii làmmiñ ak bët daf ko topp. na wut ñaan bu baax si mbiram. waaw ñu ngi koy félicité di félicité Boy Niang mi muy war a jàkkaarloo. waaw ndàmb ji daal ku tarxis rek. ku tarxis yaa ngi si suuf bu ñu mayee dara. waaw ñu ngi nuyu tous les sénégalais rek comme ni nga ko doon defee comme dab. ñun yàkkamtiwuñu dara ñu ngi fi ñu nekk nii Mawjoor fii si Ka Mbaaw. dégg dama waxoon ne sama dernier kii bi ma ne am na ñaar ñoo xam ne bu ñu àndee uxuruj mooy génn. uxuruj pale. léegi nag dafa am ñaar ñoo xam ne bu ñu àndee udduxul pale. mooy leen ñaar. waaw déedéet duñ ko xaala. wax la cax la. al isaaratu takfii li man xaqal junji doy na borom xel. dama waxoon ne am na ñaar ñoo xam ne bu ñu àndee dañuy génn pale ñooñu ànd jigul leen. bu ñu àndee rek dañuy génn pale duñ fa dëkk duñ fa nekk. mais am na ñaar ñoo xam ne dégg bu ñu àndee dugg biir pale mooy udduxul. waaw boobu dañ koy denc à sifur maa ngi ñëw toujours. waaw maa ngi nuyu na waa bitim réew di nuyu waa diaspora bi tout di nuyu sama mbokk gambien yi man dégg sama yaay gambien la moo tax ma xam ren ki sunguf. waaw dama màcc si Gambie ak Sénégal maa ngi nuyu tous les gambiens fu mu mën a nekk di nuyu tous les sénégalais te di nuyu Afrique Europe fu waaye mën a nekk ñu ngi lay taalal loxo di la ñaanal
yàlla barkeel say mbir wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamina jasaakumullahu xayran ñu ngi leen di nuyu sëñ alaaji Madoon di la gërëm alaaji Madoon dégg ñu ngi leen di tatagal di leen siyaara ni leen maratan oxra ba beneen yoon incha allah rabbi ay coo dégg ngeen waxtaan wu am solo wi góor gi Cheikh Sidi Mokhtar Mbaye waxtaan mu nekk waxtaan woo xamante ni ngëneel la nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la li fi feeñ tey ci ay xeeti gàllaaj li fi feeñ ci cosaan rawatina li nga xamante ni mooy sungufus tobb si leeral yu am solo yi mu ci leeral ak fatxan gi muy ubbeekaay gi ak kaaraange gi tamit andi na ci ay leeral mbokk yi tul xam ngeen ne kon am na xam ngeen ne tul mi ngi existé ba léegi paaka bi ni mu ñawee mu dóor ko ci yaram mi paaka yu bonde kon xam ngeen ne nit ku nekk la mu laal mooy tax ba kenn du ko laal ay ci numéro yaa ngi noonu affiché ci suuf écran bi képp ku ko ci woo rek di nga ko jot mbokk yi doon topp duñu suivre ci MPROD TV yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah